nekkoon ci kaw sax ma fekk la fa ndax sa noblesse sa gore sa jàppale mbër sa coono ci làmb li ma lay ñaanal maa ngi ñaan ci doole yi sëñ Babacar Si yàlla boo regretté lu dugal ci làmb te maa ngi lay dénk Fallou Ndiaye ndax as gor nga bi nga jàppee Fallou ba léegi bàyyi woo ko te jigadi woo ko may wax ni booy bii doon bëre sama dooma yaayam suma jigéen la sunu ñaari kër ñoo jàkkaarloo woon xale bi maa ko jël yóbbu ko écurie Ndiaga Sarr wutal ko licence sëñ Modou ñaa jox ma ñetti combat mu bëree ko mais nit ñi du ñu bàyyi weer ci benn fan te man ànduma ak mbër yi ci dara dama di buur xam bëre yàgg ci di mag ci géejooy bëgg ku ma jox suma cër waaye tey jii mag ñi nga xam ne xam nañu lan moo xew ñoo koy yanu ni ko dellu ci sa papa lamb ji ba tey ci suba woo naa ko mu jël ma may wax rek nekk Fatma bu lii passé na nga seet si Dugar waxtaan ak moom woo promoteur yi Fallou Ndiaye Baye Ndiaye promoteur yi mag yi nañ ko dimbali ndax soutien de famille la te yaayam génn na àdduna papam génn na àdduna magam bu jigéen génn na àdduna mu nekk xale boo xam ni vraiment dafa am njàmbaar te di mbër ma bëgg a Baye Ndiaye ngeen jàppaleel ma man ñii rek laa mel yal na yàlla def jàmm Fatma 23 combats 22 victoires am benn défaite ba pare heure boo ko joxee ay millions mu delloo la ay millions mas sa yoreel promoteur dërëm mooy mbër moo xam ni boo ko joxee ci billet 2 millions mu làmb poosam fay la li muy wéet am na ay moyen boppam te ku gëm boppam la du jaamu kenn ba ci kanam fi mu jëm mooy booy bi nekk Malika nu mu tudd Bulldozer la laajte léegi kon nag ñu ngi ñaan Bulldozer xam ni ñoom ñëpp suñu njaboot lañu yëmbal ak géejooy benn lañu ñu bëgg mu jox ko sansam ñu bëri mais Dugar fi bu jëm egg gu fa Fatma jërëjëf amin amin jërëjëf merci beaucoup waa bu baax nit ku exemplaire macha allah ndeysaan Père Diaw la woon waaye Serigne damay indi Dugar ñu xool ko ba xam Serigne damay indi Dugar ñu xaar Dugar Peul ndeysaan ñu indi Dugar Peul Habib ani Dugar Habib ani Dugar Habib xaaral Dugar ñëw ndeysaan Habib nañ xaar Dugar reporter day am patience daa baax mbokku pas-pas waaye Bamba Thiam de mi ngi mel ni sëriñu tariyax Bamba Thiam kon sëriñu tariyax waaye Dugar a ngi noonu ndeysaan di ñëw sama série bi sama série baa ngi ñëw ah wóoruma de ndeysaan aduna foofu waaye ndeysaan Dugar sama série baa ngi noonu sama série baa ngi noonu Dugar sama série baa ngi noonu di ñëw ndeysaan mi ngi noonu sama série baa ngi noonu di ñëw ndeysaan Dugar mi ngi noonu Serigne Dugar mi ngi noonu mbokki internet ñuy suivre Kewel Info mu nekkoon nag li nga xamante ne moom mooy journée Ouzin Production li gars yi wax bi mooy 22 victoire bi mooy sama 22e combat 20 victoire wax ni à part Balla Gaye moom booy moom moo ci ëpp victoire ci Guédiawaye mu nekk xale boo xamante ne kon ni ko ñëpp waxee làmb nag wax dëgg yàlla da koo war a jàppale ay buntam tijjeeku na xale bu yaru la nit ku am respect nit koo xamante ne li muy def da koo bëgg da koo mën mu doon bëre koo xamante ne nag kon ni ma ko waxee rek Boy Malika nekk koo xamante ne moom suñu frère la
ñoom fierté loolu pour yëmbal mooy mu nekk sama série sama frère ak sama série doon bëre léegi dañ koy bàyyi ne mbokk à travers Kewel Info ak Sen bi maa ngi lay ziar. waaw Fatma Dia maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu waa Guédiawaye di baalu ak samay dëkkandoo di baalu ak képp ku ma déranger di baalu ak ñi si stade bi yëpp di encourager sama adversaire di jaalewaat waa Malika dëj yi ñu am di soutenir suñu frère bébé Talfa ak Ada Fass Junior di leen ñaanal yàlla na leen yàlla taxawu lépp li nga xamante ne ñu ngi koy jéem ci moom yàlla na ko suñu borom sotti une fois may jaalewaat waa Malika dëj yi ñu nekkee yëpp di encourager sama adversaire Fatma Dia am Guédiawaye maa ngi leen di sant mais autorité bu Guédiawaye nañ xoolaat seen taxawaay ci biir Guédiawaye Fatma Dia ñun ay doomu Guédiawaye lañ wallahi wal azim combat bi mu bëri Fatma Dia amul kuy autorité Guédiawaye yëkkati 1000 francs ne ma am maa jàpp si combat Fatma Dia man ñi ma jàppale amul ku ci am fonction d'état ñi ma jàppale ñëpp suma waay samay dëkkandoo lañ ak Fatma Dia ñii xam nga ni ñi li ñu yor préparé wul Boy Malika sutura yàlla moo fi ne may santaat samay dëkkandoo bu baax di leen baaluwaat àq bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal bépp mbëru Guédiawaye lépp lu muy yóotu yàlla na ko suñu borom oyofal mbëru Guédiawaye am combat yëpp yàlla na leen yàlla taxaw may leen ndam. mais lan mooy secret bi ñu gis ne Dougar dañ naan Alioune Seye mais ñu gisaat benn phénomène li Alioune Seye di taxawee nga koy taxawee ñu gis ni Guédiawaye ñëpp a génn soutenir Dougar. waaw Fatma Dia ñoom ñoo ma ko ji ndax tey ku ma ci amal jàmm boo indee ay jàmm ju du am te soo tegee jàmm ñoom ñoo la ciy fekk si te man pour l'instant samay rakk laa fa nekkal samay mag samay nijaay samay jër ñu ànd ak man ci ànd bu rafet taxaw ma taxaw bu rafet taxaw buñ ma taxaw bu ma leen taxaw biñ ma taxaw ko gën a foor ndax tey jii man sama taxaw mun na bañ a feeñ seen bis waaye ñoom su ñëwee taxaw day feeñ sama ndaxte tey am na lu leen yàlla may ci làmb mayeegu ma ko te man te maa leen si jiitu mais li ñuy wax rek yàlla ak jaam ak pexem yàlla ak dogalam wërsëg bu ne suñu borom moo koy dogal waaw di sant ñëpp di dem ba Joal di Ñoojoor di jaale Oustaz papaam dafa wàññeeku di jaale waa Ñoojoor yëpp di leen dëkkaat suñuy loxo di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax Joal Fadiouth Palmarin bu Ndaayaan Sendou Popenguine séeréer ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax jaarong di sant Modou Lamine Sarr ak famille Sarr yëpp dem Jonwaar Ñoojoor di sant famille Sarr Imam Sarr yëpp ma leen sàkkuwaat ñaan bu baax a baax si ñoom. combat bi Fatma Dia préparation bi yëpp coach école de lutte Balla Gaye la amul coach bu ci Mbaye Fall ñaas Lamine Golo monsieur Anne Mbës xam nga booy ñëw jàpp si ñoom Thiar Daouda Fall la Dior Youssou Ndour Gakou fils de Balla niñ ma taxawoo wallaahi gën niñ ko taxawoo mbër su ko jox mu ne la combat bi dañ ko soxla du woon sama combat seen combat la te coono buñ ci daj suñu borom fay nañ ko ñu ngi ñaan seen bis yi ñëw lépp luñ ma yéene yàlla na leen suñu borom gën a oyofal seen yéen. mais mbër bi ngay bëree ñu gis Boy Malika mbër mi ngi koy mu ngi mës a xeex ñu gis ni nga ko daanee daal mi ñu gis pour une première fois man ma gis jël bi ñu ko daanee man gisaguma ko ci làmb tey ñu affronté ko xeex ak moom daan ko ci bëri. Fatma Dia man jàng na bëri naa lu ëpp 10 ans te bëri ma arène di jàng mbapat tey bëri na mbër yi nekk si làmb ji ñu ngi lëmbe ku ma ci romb ñaari loxo nga may nuyu waaye nag wërsëg yàlla koy joxe dañ leen di nangu li leen suñu borom may nangu li ñu may tey mënoon nañoo am di bëre di daanu mais lu mu metti suñu borom bi ñuy may ndam ñu koy santal. nee naa la kenn war koo may sens daa mel jox ko loxo dafa jafe te kenn xamul lu waral loolu du mobiliser du fit du bëri du fayal du jot lépp lay wax si làmb am na ko mais lan mooy problème bi en fait sa diggante promoteur pour ñu tëggal la mbër yi nga xamante ne waaw xëy na loolu noonu gars yi bëgg nañ ko mais suñu borom moo ko tuddagul rek ñun dañ man Fatma Dia géré wu ma combat carrière laay géré te carrière da nga am looy séentu Fatma Dia man roi des arènes laay séentu te am naa ci yaqin bu baax ni dinaa si jot mu yéex ak mu gaaw te àdduna dara gaawul Fatma Dia da ngay judd raam dox te yàlla def na ni ñu ngi ci raam bi te yaakaar nañu dinañ dox samay adversaire xoola suñu wiiri jaari ndaari dañuy bëri. mais nga daan rek ne Bulldozer mu ñëw. na ñëw Fatma Dia puisque man du yoon sax mooy bëri benn combat par bis. mais Bulldozer. mais Fatma Dia ku yee Bulldozer daanul mbër bu ma mun bu ma jaaxal. Bulldozer daanul waaw. Fatma Dia billaahi wallaahi fii laa la ko waxee Dougar Bulldozer du taxaw ñu ne Bulldozer xool si kaw Dougar looy wax ni Fatma Dia jaxasewu ma leen de damay wax sama diggante ak yàlla Boy Malika Bulldozer mënu ko nga ne Boy Malika Bulldozer mënu ko
Bulldozer gën a daan doonaan Boy Malika ñun ñëpp ay mbër lañ ay ndaanal Fama Dia yàlla baax na li si kanam raw li bët xam nga lu tax sama xol fees dafa am góor gu baax ma ne ko damaa sonn damaa jaaxle damaa jom mu ne ma yàlla na la sa liggéeyu ndey wala loolu laaj Fama Dia liggéey xajul ci làmb ji Fama Dia waaw nañ génn foofu ay waay man sëriñ ma jooyloo ndeysaan c'est l'émotion ah c'est l'émotion mais lan ngay wax say supporters say supporters gis nañ Père Diaw mu toog ci plateau bi wax ba ñu gis Père Diaw yéene bi mu am si yow ah sa diggante Père Diaw lan la. waaw Fama Dia Père Diaw dama fekk sama yaay sonn fekk sama démb yaay fekk gis tey damay taxaw romb ko mu ne ma yow boo sonnul boo jaayee ndox sax da ngay arrivé Fama Dia maa ngi sant sama yaay bu baax. mais sa rakk dafa témoin keroog si yow sa open press xaw ma sama nga nekk soutien de famille macha allah nga nekk soutien de famille nekk koo xam te ne sa famille moo la ñor sa famille tax amoo dara. waaw Fama Dia du question que ni gis nga nit ñi nañ bàyyi def du nit ki moo koy def suñu borom mooy xam li war mu jaarale ko si yow man lépp lu ma leen defal ñoom sonn nañ ko ci man te Fama Dia man su ma tëddee feebar sama jarbaas dañuy xëy di jooy te yàlla mënoon na ma def neneen te boobaa dañ may taxaw te billaahi wallaahi xool ak sama jarbaal am na man dama gaaw jooy nañ ko bàyyi bu ne ma dama gaaw jooy. demal li ci nga jàppoo Sam nag seet si Ndiaye